asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk julli di gannaaw bi ñu sante sunu boroom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziyaar ci weeru koor wi, ñoo ngi ñaan sunu boroom mu nangul ñu sunu koor. mbokk yi dellusiwaat nañ ci seen émission waxtaanu koor 25e numéro bi ñuy waxtaane gis-gisu sariya ci sabab yëkkatiku balaa te mooy dindi nattu 8e partie bi. tey nag danañu waxtaane ajaibul quran wa fadailu te mooy kiimtaane alquranu karim ak ngëneelal alquranu karim. mbokk yi sariya dafay jàngal jullit ñi ci ñuy baril lu ñuy tudd yàlla, rawatina ci jàng alquranu karim. alquran mi nga xam ni anzalallahu subhanahu alquranu karim ala rasulihi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. yàlla sunu boroom moo wàcce alquranu karim ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam hadayatan wa rahmatan lil bashariya wa tabligan lahum bi hukmillahi wa shariatihi. alquran yàlla da ko wàcce muy ak njub. alquran di yërmande ci mbindeef yépp. alquran yàlla da ko wàcce ngir jotli ay atteem ak yoon yi nga xam ne moom la gërëm ngir bëgg ay mbindeefam jaar ca. alquran wa huwa mahfuzun fi sudur wa maktubun fi lmasahif. alquran karim lu ñuy mokkal la ci ay dënn, am nañu ko yàlla jagleel. alquran lu ñuy bind la ci ay kaamil, am nañu yàlla dogal mën nañoo bind alquranu karim. sunu borom mi ngi wax suuratu Nahl aya 88, wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan li kulli shay'in wa hudan wa rahma wa bushra lil muslimin. ñun yàlla ñoo wàcc alquranu karim ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir muy leeral mépp mbir, ngir muy ak njub, waaye ngir muy yërmande, waaye alquran di mbégte ñeel mbindeef yi yépp. alquran nag sunu borom da ko wàcce ci ñaari melo. melowu njëkkoo mooy alquranu karim wàccandoo na ci genn guddi gu barkeel te mooy guddi laylatul xadr, la ko dalee baqara ba naasi, bàyyi ko ci asamaan yi juróom-ñaareel yàlla wàcc ko ba ci asamaan su njëkk si ci néeg bu tudd baytul azza. loolu mooy melaw wàcc gu njëkk ga. loolu la yàlla wax ci suuratu duxaan aya 2, inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka inna kunna mundirin. ñun yàlla ñoo wàcce alquranu karim ci guddi gu barkeel te mooy guddi laylatul xadr. ñu wàcce alquranu karim muy ak xuppe ci mboolem mbindeef yépp. loolu mooy melaw wàcc gu njëkk ga. gannaaw loolu alquranu karim sunu borom wàcce waan na ko ci weneen melo te mooy wàcce teqale gi ci ay baat, ci ay saar, waaye ci ay aaya. te loolu la yàlla wax ci alquran suratu isra aya 105, wa qur'anan faraqnaahu li taqra'uhu ala nnaasi ala muksin wa nazzalnaahu tanzila. ñun yàlla wàcce nañu alquranu karim teqale nañu ko ngir nit ñi man koy jàng gu sax. alquran nag sunu borom bi mu koy wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi koy jaarale ci sangum malaayika yii di Seydina Jibril alayhi salaam. loolu la sunu borom di wax ci suratu Shuara ay 192 193, nazzala bihi ruhul amin ala xalbika li takuna min al mundirin. alquran karim ñoo ngi koy wàcce ñun yàlla di ko jaarale ci Seydina Jibril muy dugg ci sa xol yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak xoluk mboolem jullit ñi ñëpp, waaye ngir muy nekk ak xuppee ci mboolem mbindeef yépp. Seydina Jibril moomu nag alayhi salaam bu daan ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam léeg-léeg daana ñëwee melaw saabu boobu di daxayatul kalbi yi. léeg-léeg it Jibril indi melaw boppam woo xam ni sunu boroom moom la ko jagleel. Seydina Jibril nag bu daan ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam saaba yi dañuy toog ak moom rek ba yàgg ñu dégg riir mu xumba xumbu mu mel ni riirum yambu, ndake booba Seydina Jibril mooy di jàngal yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxi yàlla ju tedd ji di alquranu karim. alquran mi ngi njëkk a wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci bisub altine. imam muslim mi ngi nettali bi ñu laajee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko su'ila an sawmi yawmal ithnayni qaal daaka yawmun wulidtu fii wa yawmun buhistu wa unzila alayya fii. yonent bi dañ koo laaj ni ko lan moo tax ngay woor bisub altine
mu ni li ko waral de altine ci laa juddu li ko waral altine ci lañ ma yónni li ko waral altine ci laa njëkk a jot alquranu karim kon alquran yàlla mi ngi ko njëkk a wàcc yonent bi salaam ci bisu altine wa muddatu haza nuzul ala nabi sallallahu alayhi wa sallam fi 23 sana ala alxawli rajih diir bi nga xam nag alquran wàcc na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi toll ci ñaar fukki at ak ñett ci wax ji gën a lënk fukki at ak ñett ca màkkatal mukarram fukki at ca madinatu munawwar kon alquran wàcc na ci diir bu toll ci ñaar fukki at ak ñett ci melaw ñaareel wi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci diggante màkkatal mukarram ak madinatul munawwar mbokk yi sunu borom ma ngay wax ca suratul an'am aya 92 wa hada kitabun anzalnahu mubarak alquran ji téere la bu ñu wàcce muy téere bu barkeel alquran mbokk yi kon téere bu barkeel la sunu borom mi ngi wax ci suratul isra aya 8 inna hada alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam alquran ji wàcce nañu ko ngir muy jubal ca yoon wa gën a jub kon yoon wa gën a jub yoon wa gën a matale alquran moo cay teg mbindeef yi sunu borom mi ngi wax ci suratu fussilat aya 40 la yaatihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfih tanzilu min hakimin hamid alquranu karim dara ci neen du ci dugg moo xam gannaaw lay bàyyi ko wala kanam lay bàyyi ko waaye neen daal du tàbbi ci alquranu karim ndax alquran mi ngi wàcc bàyyi ko ci ko xereñ di yàlla subhanahu wa taala alquran mi ngi wàcc bàyyi ko ci ki ñu war di sant te mooy sunu borom tabaraka wa taala kon dara ci neen du rax ci biir alquranu karim sunu borom mi ngi wax surtout yunus aya 56 ya ayuha nnas qad jaatkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur hudan wa rahmatun lil muminin yéen nit ñi wàcce nañu alquran indil nañ leen alquranu karim ngir mooy ak waaraate gu jóge ci seen boroom wàcce nañ leen alquran mbokk yi ngir muy saafara ci xol yi yéen nit ñi sunu boroom indil na leen alquran ngir muy ak njub ngir muy yërmande ñeel képp ku gëm yàlla subhanahu wa taala sunu boroom mi ngi wax suratu naml aya 1 taasiin tilka ayatul qur'ani wa kitaabin mubin wàcce nañu alquran jooju muy téere bu leer kon alquran téere bu leer naññi la sunu boroom mi ngi wax suratul hijri aya 8 inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la hafizun ñun yàlla ñoo wàcce alquranu karim te ñoo koy aar kon alquran lu mu yàgg-yàgg rek sunu boroom moo koy wattu di ko aar sunu boroom mi ngi wax ci suratu zuhruf aya 41 42 fastamsik billadi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim wa innahu la dikrun laka wa li xawmik wa sawfa tusaluun yow yonent bi salaa sallam na nga jàpp ci liñ la wahyu te mooy liñ la jàngal te mooy alquranu karim yow kat boo ci jàppee da nga tegu ca yoon wa gën a jub da nga tegu ca yoon wa gën a rafet mun ko alquranu karim nag ak fàttalee la ci yow waaye ak fàttalee la ci saw xeet di mbindeef yépp waaye alquranu karim nag luñ leen di laaj la kon alquran sunu borom def na ko laaj ci mbindeef yi kenn ku nekkoon sa taxawaay sa diggante ak alquran war nga ko xool bu baax te xam ne lu la yàlla di laaj la alquran nag lu xereñe la ndax sunu borom mi ngi wax ci sourate Isra aya 87 qul la in ijtamaat al insu wal jinn ala an yaatu bi misli hada alquran la yaatuuna bi misli walaw kaana baaduhum li baadin zahira nee na yow yonent bi salaa sallam na nga wax ak nit ñi ne leen ñoom ñëpp bu ñu booloo woon ngir indi lu mel ne alquran duñu ko man na nga wax ak jinne yi ngir ñoom ñëpp bu ñu booloo woon ngir bëgg a indi lu mel ne alquranu karim duñu mën a indi lu ñu mel donte ñoom ñëpp dañoo boole di dimbalante ngir feeñal lu mel ne alquranu karim daal duñu ko man kon alquran wax yàlla la sunu borom tabaraka wa taala mbindeef mënta indi lu mel ne alquranu karim sunu borom mi ngi wax cootu Kahf aya 103 qul law kaana albahru midaadan li kalimaati rabbi la nafida albahru qabla an tanfada kalimaatu rabbi wala jina bi mislihi madada yonent bi salaa sallam waxal ak nit ñi nee leen géej gi de buñ ko soppi woon ba muy daa
ngir ñu bëkkee bind kàllaama yàlla yi di alquranu karim nee na géej gi de xalsar naa jeex waaye kon du mën a bind lu mel ne alquranu karim kon géej gépp buñ ko defoon daa ngir bind lu mel ne alquranu karim duñ ko mën a bind yàlla ni donte dama leen a dikkee géej gépp sax defal leen ko daa du ngeen mën a indi lu mel ne alquranu karim kon alquran kenn mënta toppandoo alquranu karim kenn mënta sos lu mel ne alquranu karim alquran kenn mënu koo sensé kenn mënu ci génn lu ci bokk kenn mënu ci dugal lu ci bokkut alquran kenn mënu koo doyadal ndax jamono ju nekk day gën di rafet di gën di matale alquran téere bu matale la mboolem àtte yépp daje na ci alquran alquran mooy téere bi nga xam ne mboolem solution yépp daje na ci biir alquran alquran téereem ngëneel la boo xam ne bàyyiwut dara comme ni ko sunu borom waxee ci sourate An'am aya 37 ni ma faratna fil kitab min shay'in dëgg-dëgg suñu téere bi di alquranu karim bàyyiwuñ ci dara mbokk yi yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ci netli muslim iqra'u alqur'ana fa innahu yaati yawma alqiyamati safian li ashabi di leen jàng alquranu karim alquran dana dikk bu yawmal xiyaame ngir ramm ay àndandoom kon mboolem ñi nga xam ne ñoo doon jàng alquran ak di ko jàngale ak sax ña leen ko daan fonkule alquran dana ñëw bu yawmal xiyaame bisum njàqare boobu ngir ramm leen yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ci netlik tirmisi man qara arfan min kitabillah fa lahu hasana wal hasanatu bi asri amsaliha la aqul alif lam mim arfun walakin alifun arfun wa laamun arfun wa mimun arfun nee na koo xam ni jàng nga benn araf rek ci téereb yàlla bii di alquranu karim nee na wenn araf woowu di benn lettre boobu day nekk aw yiw day nekk tuyaaba ñeel la nee na benn tuyaaba bu ci nekk sunu borom dana ko ful dana ko multiplier ba muy 10 nee na bul wax ni rek alif laam miim benn araf la déedéet waaye alif gi araf la laam gi araf la miim gi araf la kon boo nee alif laam miim am nga fanweer ci ay tuyaaba kon mbokk yi alquran téere bu sakkan la yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ci netlik tirmisi inna alladi laysa fi jawfi shay'un min alquran kal baytil xarib nee na képp koo xam ne sa dënn dara ci alquranu karim nekku ca sa dënn boobu de mi ngi mel ni kër goo xam ni kër gu ràpp la kër gu ñu tong la kon mbokk yi ndakete ñàkk xam dara ci alquranu karim ëpp naa def yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ci netlik buxaari yi xayrukum man taallama alqurana wa allama nee na ñi gën ci yéen ñoo ñi xamlu alquran jàng alquran ba noppi wëlbatiku di ko jàngale wëlbatiku di ko xamle ñun nag day mel ni ñi xamlu alquran mbaa ñi koy jàng ak di ko toppatoo ñoom la ñuy gën di suufeel fekk na mbokk yi ñooñ ñooy ñi gën ci biir mi def yi yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam ci netlik anas inna allaha taala ahlina min annaas qaalu ya rasulullahi man hum qaal hum ahlul quran ahlullahi wa xaasatuhu nee na yàlla subhanahu wa taala de am na ay njaboot ci biir nit ñi yàlla am na ay ñoñ ci biir nit ñi saaba yi laaj ko ni ko ana ñoom ñooy ñan ñooy njabootu yàlla ci biir nit ñi mu ni njabootu yàlla ñooñ yàlla de ñooy ñooñ alquranu karim ñoom lañ ko jagleel kon mbokk yi ñiy waggar alquran ak di ko jàng ñooy njabootu yàlla ci kaw suuf yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ci netlik abdullahi ibnu amru yuqaalu li saahibil quran iqra wartaqi warattili kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka inda axiri ayatan taqra'uha nee na bu yamal xiyaame bu bisum njàqare ba ñëwee sunu borom day wax ñi nga xam ne ñoo daan jàng alquran tegal naa leen ab escalier tegal naa leen iseel dee leen jàng alquran di ko toftale comme na ngeen ko doon jànge ba ngeen nekkee àdduna seen aljana daal ma nga ca aaya ba ngeen di mujj a jàng kon looy gën di jàng rek di gën di yéeg ca daraja yi gën a kawe ci alquranu karim ca àjjana yi gën a kawe kon alquran mbokk yi téere bu tedd la imam muslim nee na majtama xawmun fi baytin min buyutillah yatluuna kitaballah wa yatadarasunahu fi ma baynahum illa nuzilat alayhim sakina wa xasiyahum rahma wa xafaftahum almalaikatu wa dakarahum allahu fi man inda nee na ay jullit duñu daje mukk ci benn néeg ci néegi yàlla yi di jàng téere bu tedd bi di alquranu karim di ko joxalante ci seen diggante yi lu dul ni sunu borom dana wàcce ci ñoom ak dal lu dul ni yàlla dana leen wàcceel ak dal
ay jullit duñu daje mukk ci néegi yàlla yi di jàng alquran karim lu dul ni yàlla dana leen wërale yërmandeem. ay jullit daal duñu daje mukk ci néegi yàlla yi di jàng alquran lu dul ni yàlla dana yabal malaayika yi ñu wërale leen di leen aar di leen sécurité lu dul ni sax yàlla dana leen tudd ca ña nekk fa moom. kon dajaloo di jàng alquran karim loolu lu bari tuyaaba la lool. sunu borom nag mi ngi wax ci suratu Muhammad aya 24 ni afala yatadabbaruuna alqur'ana am ala xulubihim axfaaluha. waaw yéen lu tax du ngeen seetantal alquranu karim wala ndax seen xol yi dañ ko xombe. kon ñàkk di jàng alquranu karim mbokk yi xol bu tilim la wana yaasu billah. alquran ak koor danañu ànd ñoom ñaar ñëw yamal xiyaam di ramm ñi nga xam ne ñoo leen daan toppatoo ñoo leen daan waggar. yéen saa wax na ko ci hadisu albani bi ni assayaamu wal qur'an yasfaani lil abdi yawma alqiyaama. yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam ci netlik imam muslim inna allaha yarfau bi hada alkitaabi aqwaman wa yadahu bihi axarin. nee na yàlla subhanahu wa taala yëkkati na aw nit ci kaw ña ca des àdduna ak alaxira te mooy ñi nga xam ne ñooy jàng alquran karim. kon ñi jàng alquran yàlla yëkkati na leen ci kaw ñi nga xam ne duñu jàng alquran àddina ak alaxira. kon mbokk yi ab jullit war nay bëgg téereb yàlla bi di jàppale ñi koy jàng ak moom ci boppam mu di ko jàng di ko jàngal ak njabootam waaye fonk lool alquranu karim. mbokk yi seen émission waxtaanu koor a ngoog 25e numéro bi ci thème bi nga xam ne moom la ñu tànn atum ren di asbaabul balaa'i wa kayfiyatu najaati minha. tey nag ñu doon waxtaane gis-gisub sariya ci sabab yëkkatiku balaa te mooy dindi nattu 8e partie bi. tey mbokk yi doon nañ waxtaane lenn ci kiimtaane alquranu karim doon nañ waxtaane lenn ci ngëneelu alquranu karim ngir mbokk yi sariya dafay soññ jullit ñi ci ñuy bari lu ñuy tudd yàlla subhanahu wa taala rawat na jàng alquranul karim. alquran nekk téere bu tedd sunu borom wàcce ko ci muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. alquran nekk ak njub nekk yërmande ci mbooleem mbindeef yi yëpp. alquran yàlla wàcce ko ngir jotli atteem yi yàlla wàcce ko ngir jotli yoon yi nga xam ne moom la gërëm bëgg mbindeefa mi aw ca. alquran nag lu ñuy mokkal la ci ay dënn am nañu ko yàlla jagleel. alquran lu ñu mën a bind la ci ay téere am nañu ko yàlla jagleel. yàlla wax na ci suratu Nahl aya 88 ñun yàlla ñoo wàccee alquran karim ci yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir muy leeral mépp mbir ngir muy ak njub ngir muy yërmande ngir alquran nekk mbégte ci mboolem ñi gëm yàlla ñëpp. alquran wàcc na ci ñaari melo wàccandoona benn yoon ci genn guddi comme ni ma la ko waxee léegi te loolu la yàlla wax suratu Duxaan aya 2 ñun yàlla ñoo wàcce alquran karim ci guddi gu barkeel. alquran wàcc nekk ak xuppe. alquran wàcc na ci melaw ñaareel ni ma la ko waxee léegi ca suratu Isra aya 105 ñun yàlla ñoo wàcce alquranu karim teqale nañu ko ngir nit ñi mën koy jàng gu sax. alquran sunu borom mi ngi koy wàcce mi ngi koy jaarale ci sangum malaayika yi na ma la ko waxee léegi ca suratu Suara aya 192 193 ñun yàlla ñoo wàccee alquranu karim jaarale ko ci Seydina Jibril ngir muy dugg ci sa xol yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak xolub mboolem ñi gëm yàlla ñëpp waaye ngir mu nekk ak xuppe ci mboolem mbindeef yi yëpp. alquran Jibril daan dikkee léeg-léeg jëmmi saabi yi boobu di daayatul kalbi yi léeg-léeg mu ñëwee melaw boppam. alquran mi ngi njëkk a wàcc yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci bisu altine na ma la ko nettalee léegi yonent bi nee na altine laa juddu altine lañ ma yónni altine laa njëkk a jot alquranu karim. alquran wàcc na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam diirub ñaar fukki at ak ñett ca makkatal mukarram fukki at ca madinatul munawwar ci wax ji gën a lënk. alquran nag téere la bu ñu barkeel na ma la ko waxee léegi suratu An'am aya 92 ñun yàlla ñoo wàcce alquranu karim muy téere bu ñu barkeel. yàlla nee na ca suratu Isra aya 8 ñun yàlla ñoo wàcce alquranu karim mooy gindee di tege ci yoon wa gën a jub. yàlla nee suratu Fussilat aya 40 ñun yàlla ñoo wàcce alquranu karim dara ci neen du ci dugg jële ko gannaaw mbaa sax jële ko kanam. na ma la ko waxee léegi ci suratu Yunus aya 56 ñun yàlla ñoo wàcce ci yéen nit ñi alquranu karim ngir mu nekk waaraate wu bàyyi ko ci seen boroom waaye mu nekk saafara ci xol yi nekku njub nekk yërmande ci mboolem ñi gëm yàlla ñëpp. yàlla neen suratu Naml aya 1
ñun yàlla ñoo wàcc alquranu karim muy téere bu leer kon alquran téere bu leer la yàlla nee na ci suratu hijri aaya 8 ñun yàlla ñoo wàcc alquranu karim waaye ñoo koy aar ñoo koy wattu kon alquran dara mënu koo soppi yàlla nee ca suratu zuhruf aaya 41 42 yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam na nga jàpp ci alquran ji nga xam ne moom lañ la jàngal kon di nga tege ci yoon wa gën a jub alquran ak fàttale la ci yow ak ci saw nit def na leen ko laaj taxawaay bu nit am ci alquran def na la ko laaj bu ëllëgee alquran nag lu yéeme la kenn mënta fent lu ñu mel comme ni ma la ko waxee léegi ca suratu isra aya 87 ñun yàlla ñoo wàcc alquran waxal nit ñeeg jinne yi ne leen suñu booloo woon ngir indi lu mel ne alquran duñu ko mën a indi yàlla ni ca suratu kahf aya 103 waxal nit ñi ni géej yi suñ ko soppi woon daa ngir sos lu mel ne alquran fent ko duñu ko mën a def kon alquran kenn mënu koo toppandoo kenn mënuta sos lu ni mel kenn mënu koo doyadal waaye kenn mënu koo wan gannaaw ba noppi ne ci tedd nga yonent bi neen sallallahu alayhi wasallam muslim net li di leen jàng alquran ndax bu yamal xiyaamee alquran day ñëw di ram ay àndandoom yonent bi nee na ku ci xam wenn araf ci alquran dana nekk benn tiyaaba benn bu ci nekk def na fulu fukk bul wax nag alif lam mim rek mooy benn araf waaye alif lam mim fanweer la ci ay araf yonent bi nee na dënd boo xam ni alquran nekku ca day mel ni kër goo xam ne kër gu ràpp la yonent bi nee na ñi gën ci yéen ñooy ñi nga xam ne ñoo jàng alquran walbati ko di ko jàngale nee na ñooñ yàlla ci kaw suuf ñooy ñooñ alquran te yàlla moo leen ñoñoo yonent bi nee na ñi nga xam ne dañuy jàng alquran bu yamal xiyaamee yàlla dana leen tegal escalier ni leen yéeg leen tey jàng comme na ngeen doon jàngee ca àdduna yonent bi nee na booloo ci néegi yàlla yi jàng alquranu karim daal ku koy def yàlla dana la wër ak yërmandeem dana yabal malaayka yi ñu aar la yàlla dana lay tudd ca ñafu moom di la ndamoo yàlla ne di leen jàng alquran wala yéen seen xol yi dañ koo xombe nee na koor ak jàng alquran dañuy ràmmu jaam ñi yàlla nee na yëkkati naa ñenn ci yéen ñu kawe ñenn ci yéen ba faw te ñooy ñi jàng alquran mbokk yi lu ci jub ci yàlla la subhanahu wa taala lu ci dëng ci ñun la ñu ngi koy tuubal yàlla di leen jégglu in urudi ila islah mastaratu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh